tax yow wax jooju nga jóg si képp ku ñëw fii ci réew mi ne Cheikh Tidiane li mu wax ku ko fi wax jote ni lan la Cheikh Tidiane wax li ci gën a tuuti mooy ku dut man ci man lay jëlee ku mu mën a doon ku dut man ci man ngay jëlee li ngay jox sa gaay mu neex la ak mu naqari loolu foo toog wax ko mu métti ku wax li bàyyi wax sax jote ni lu taalibe lu tax bàyyi wax daf ne dañ ne ko Cheikh Tidiane mooy kan mu ne mooy ci mujjee indi tariqa kon bàyyi tariqa yëpp effacé na fi loolu ku ko wax jote ni lu Tidiane ndax loolu wax jooju dañ koy bañ a wax wala dañ koy denc ne di waxu fii wala du waxu jamono kon ne ngeen ne bàyyi am na parti bu matut ci moom moo tax nañu moytu wax ji dañ ko war a wax pour dimbali jaam yàlla te wax ji nag xam-xam a koy wax wala ndigal a koy wax wala wilaaya koy wax te ñun suñu ëtt moom xam-xam dana wax wilaaya dana wax mëdët dana wax lépp dana wax moo tax taalibe bàyyi bu budut wax amut moo tax sëriñ bi daan na wax ne képp nit bu ne tëccët bay wax nee na déglu leen ndax ku xam fu wax di jóge doo noppiloo kiy wax ku xam fi wax di jóge doo noppiloo kiy wax ndax mëdët mu ngi ci dégg nga wilaaya mu ngi ci ndigal mu ngi ci njàng mu ngi ci ellentewul sax ñëpp di wax ellentewul ñëpp di wax moo tax nag kon lii la ñu soxlaa ci xadara bi lii rek la ñu doyee te lii mooy mbooloo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lu mu yëngu xaal la li ñu jógee léegi mu li nekk benn la ci ku xam benn waaye wax naa ko ku dem nga ne boo demee ci téere yi bàyyi mu ngi indi ay waxi góor yàlla te wax ju am solo gu muy tontoo ñii xaal ba nit ñi di leen xeeb léegoo-léeg ay taalibe bàyyi di xaal nga leen di ree baa nga leen di xeeb baa nga naan ñii ay dof la dégg nga nangam yàlla ji moo amul civilisation amul ci yàlla ay yëg rek la ay sentiment rek li waa ji wax naan ay jooy rek la ay sentiment la dégg nga mooy yàlla ji ay jooy la ay sentiment la dégg nga ay yëngoo rek la dégg nga yàlla ji dafa am fu muy toll dégg nga amul ay norme kay rek moom la tax bàyyi wax ne qul lillazi yanha an wajhi ahlihi iza lam tasuk ma'a sharabil hawa da'na demal ñi nga xamante ne buñ yeggee ci lu benn yëg yi dañuy ree wala bu ñoo yem nee nañ bu yëgul li ñuy bañ la iza lam tasuk muy mosul maana sharabul hawa maanaam maanay ku mos yàlla daanaa nañu te wa inna iza tifna wa tashat uqulana wa xaalina xamral xaraami taxattakna bu fekkee ne dañoo mandi woon ci yàlla ñun naan dal ko ba ñu xam na lañ ko waxee mu ne taxattakna foofu ñu décoté gi nag mun naa nekk wax ci kaw mun naa nekk bërëbu mën na nekk yuuxu mën na nekk xalamu mën na nekk lu nekk waaye nee na ku xamul di mosoo di mos rek dàq naa mu ne fa laatal munu sakraana fi xaali sukri ki xaal mandi ci yàlla yéen ñi koy yedd bu leen koy yedd ci waxtu wi mandee ci yàlla ndax teguñ ko dara moo tax nag kon yëf yi ci la ëpp waaye nag bu jógee foofu nag innal xarakat wa sakanat kullu lillah kon yëngu yi ak tànn yàlla la ci ku xam yàlla loolu yëpp nag grâce à Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo tax xam-xam bi ittewoo leen ko xadara bi ittewoo leen xam-xam dama leen di wax ne am na fi mu ne ñu bëri ñu nekk ci xadara bi fii dinaa ko xam ne doxatuñ seyru parce que dañu yaakaar ne ay mag lañ déedéet dox seyru kenn du ko weesu parce que ki toog dina doxal seyru waxtu woowu mu ngi seyru waxtu woowu mu ngi dund xam-xam waxtu woowu mu ngi la koy jox waaye moo la ko gën a consommé moom waxtu wi la koy jox kon dépassé seyru amul doxoon naa lii daaw boo ko doxaatee tey yëg ci loo ci yëg naanoon nga daaw añoon nga daaw tabaski woon nga daaw korite woon nga daaw lu tax nga korite waat moo tax yàlla continuité rek di la amul xewi amul furi amul esprit de dépassement damaa bëgg ngeen taxaw temm ci Cheikh Ibrahima Niass fii bàyyi rek a fi Sénégal gii li naan sëriñ fii bàyyi rek a ci des ak ñi mu yàgg man maa leen wax loolu ñi si des ñëpp mooy li bàyyi waxoon benn waay woy su koy waxoon picc bi ci ndóbin aramatu dafay naawandoo rek picc bi ci ndóbin mooy Alaaji Ibrahima Niass mooy picc mu ñuul kooku mu ne
karamatu yi mooy yeneen sëriñ si dañuy naawandoo moom rek ci taw bi wilaaya day solu ñu solu mu wax ñu wax mu oote ñu oote mu jiite booloo ñu jiite booloo ay ramatu lañ dañuy naawandoo rek moo tax su koy di wax ne ko picc yi nga fekk ci jaww ji da nga leen fokk seen laaf ñuy war def nit ñi yaakaar ne dañuy naawandoo ak yow waaye ba nga damee seen laaf ci jaw kenn xamul fu toll moo tax góorgóorlu leen bàyyi dafa liggéey ba ci yàgg mu ne diw xam na ko diw xam na ko diw xam na ko te diw moomu man ci laa ko yéen ñii toog ci leen bokk kon ñun kenn ku ci nekk war naa jóg ne dëgg la. waaw kenn ku ci nekk war ngaa jóg ne bàyyi dëgg la yaa xam nag façon bi koy wane yaa xam nag façon bi koy wane ndax ñi bàyyi di lim naan diw xam na ko diw xam na ko diw moomu ci la bokk yow kon bu laaxatu waaye dafa sonn ba jox ñu lii kon nañ sonn ba téye waaw nañ ko téye waaw yonent bi yàlla wax na ko xuzhaa wala taxaf téye te bu ragal te yéen li ngeen jox xam ngeen ko kon téye leen ko niñ koy téye mooy lépp lu koy saxal rek nañ ci nañu xam-xam nañu toppatoo suñ saytu yi nañu gëstu Alaaji Ibrahima Niass yokku leen seen mbëggeel ci Baay naka la ñuy yokkee suñ mbëggeel ci Baay waxtu wu jot ñuy ut a xam ci Baay daal góorgóorlu leen maa ngeen di wax lu am solo Baay ka daan wax lépp lu dox sa diggante ut yàlla saytaane baaxul bu dee xéewal nga ko tuddee du xéewal doom yi boo leen toppee ba ñu wàññi la ci yàlla doom yooyu doonatul xéewale sëy bi boo ko toppee ba mu wàññi la ci yàlla sëy boobu doonatul xéewal musiba muy jëkkër ji muy alal bi même liggéey bi soo ko toppee ba mu wàññi la ci yàlla liggéey boobu sa musiba la lépp lu mën a doon dox sa diggante wàññi la ci dox jëm ci Baay loolu seytaane la musiba la te dina la bés dina la xëy toroxal woon la ginnaaw nga xam ne Baay dafa gën ci xippi leen seen bët yi ngeen xool ngeen xamee dégg nga kii Cheikh Ibrahima kan mooy Baay ci monde bi tey kan mooy Baay ci islam kan mooy Baay ci tariqa tijaan maanaam nag yàlla yàlla defal tawfiq yàlla yàlla déggal suñu maxaama yi ci zaahir ak ci baatin liñ bëggoon mooy daje liñ bëggoon mooy daje ñi fi ne ñëpp ku ne mën naa wax waaye ñëpp mënuñoo wax ñu ngi sant bokku taalibe yi ñi rax dégg nga taalibe sang Njaay yaa ngi nii tey ñëw fi te moo leen yebal ne leen Màkka Medina tasaaroo leen ci dëkk bi loolu ñeme ñi ngay joxe la ak lan ñeme ñi ngay am gis nga ku ak lépp doon dëgg doo fi toog naan bu leen déglu kii bul déglu kii bul toog ci kii bul toog ci li nga jot a wóor la li dee leen liggéey te Baay moo ko daan wax wasma'u kulla muslimin dee leen déglu képp ku ñuy déglu loolu la Baay doon wax déglu leen képp ku ñuy déglu parce que xam na ne dikk na ci suñu xol yi def na ci loo xamante ne ku toll wu ñu la doon maanaam góorgóorlu leen lii seen dëgg-dëgg mooy démocratie te fexe bi yàlla bi Baay moom indi démocratie si fexe bi yàlla bu njëkk bi ay sant la woon bu njëkk bi ay melo la woon bu njëkk bi ay tur la woon Cheikh Ibrahima ñëw ne la quand il veut où tu veux comme tu veux ku bugg yàlla nu mu ko buggee ak état de vie ak mode de vie boo mën a mënee ma soxla kullu zi halfatin fi halfatihi kullu zi suxlin fi suxlihi laa nazaa taqwa wala masiyata wala xususiyata kon nag lii mooy al faydatu tijaaniya te lii la ma bàyyi Oustaz Braham Diop laajoon bàyyi lii nga fi indi mooy lan mu ne ko lii mooy fay xëpp adna fikran malikatun bil maa'i wa shaaban matinan shadiidul quwwa بيده حمل لا ينقطب ولا ينفصل وذلك الشاب يغرق من تلك البئر بلا توقف ويصب بالاحوال باستمرار وما حرج من الفكر لا يموت loolu mooy li ñu nekk du jeex bu nekk kon nag kii roon sonn fi mu koy def du fees baat bi ñuy rootee lu bëtt du dox dégg nga kon dëgg-dëgg nag nañu foqale ci yàlla ndax ki koy joxe mu fi te sonn te li mu yor bi ci wala qad atal fajjul lazi qadrum fa in ahtumu hukna badal asma ba gis ne nag xam yàlla ji leen diggee fekk yéen a ngi def koy wut ci maa ngi ndox bi daje di leen koy jox ba tëccëm yàlla day sa siree aaxira moo tax yàlla ji tey kurul bàyyi boo ci waxee bu kere te yéen xam ngeen bi ngeen jàppee bàyyi ba bàyyi leen koo leen déglu day mel ne cere ju am suuf ndax yonent bi moo ko waxoon
yonent yàlla Moussa bi mu déggee pays yàlla bi ba pare ñëw ci biir dëkk bi dañ ne ko bi nga déggee yàlla ba pare nekk ak yàlla comme ni ñun daal di koy waxee bi nga ñëwaatee ci dëkk bi nit ñi nan lañ mel mu ne nit ñi dañoo mel ni ceele ci ma doon lekk ba jàpp ñëw ci suuf moo tax Cheikh Ibrahima Niass képp ku mu jox soo paree ci moom dégg nga foo demati mën a doon nekk ak ñoom même boo àggee ci yàlla boo defaatee ci sañ ko may di nga xam ne dégg nga mën a toog consommer li ñuy wax te boo fa jógee di nga xam ne fii du sa place ba pare xam ne la ma fa doon wax du sama wax góorgóorlu leen nit duñ koy liggéey ba pare muy suufi waatal boppam ak ngeen ci yàlla fecckat yaa ngi nii ñoom ñëpp ñu ngi daje bongo maa yi ci boppam ñooy ànd dem nañ ba ñooy bokku néeg bu guddee ñu dem ci seen zaawiya ak seen jàmm buñ demee du képp ñoom ñëpp fàq nañ seen kër pour ay kër yu ñu dëkk parce que ñoo bokk li bëgg soo demee tey fecckat yi ku ne bàyyi na sa kër ut sa xaalis ngeen luyal ji appartement guddi ngeen di dem ci seen jàmm ya moom ba tëggee jëgg répété waaye yéen ñi bugg yàlla anam li fi soo waxoon yàlla yàllaay mbokkam yàlla rek ay mbokkam te Baye Niass daf ñoo moytu loolu garaaw Baye Niass nee na xol dafa mel ni bouteille bu français te ñu def ci li lay jëriñ mu ne ni ngay wottane koo bouteille ba dul bat noonu ngay wottane koo sa xol ñu ne ko bàyyi lan mooy def xol mu ne ree bu bëri nelaw bu bëri ak toog ak xaam yi lu bëri ree bu bëri nelaw bu bëri ak toog ak xaam yi lu bëri moo xam seen kër la moo xam ci mbedd bi aarif ku ci bàyyiwul toog ak xaam yi lu bëri da nga ñàkk sa yàlla ji la bàyyi joxe te nag am yàlla ñàkk ko bàyyi moo ko wax moo tax ma gëm ko inna al fatha nafdun xudsiyatun تجذب قلب الأبد إلى الحضرة البقاء على المجاهدة وتطهير الرذائل الأخلاق سكنة وإلا نار ورجع الأبد إلى الظلام يسير كمن رأى شيئا في المنام يحبه واستيقظ أو كما قال Baye Niass mu ne fàqu benn suuful divin maanaam dañoo jël sa xol ne ko kut rek lu mu yàlla génn ci rek nga tëj ko nga xulli say bët waxtu woowu nga jooy baa nga rey baa nga bëriwu baa nga noppi waaye lay manifesté wu avant loolu du yàlla de waaw fi mu jaar ba jàll la waaye du yàlla mu ne nag li nga góorgóorlu ba mu may la ko boo ci continuer mbir ma dafay dëgg soo ko bàyyee mbir ma day naaw loolu la Baye Niass wax bàyyi nee na boo refee ba ñàkk sa yàlla ji xam nga ma lay méngale mooy kuy nelaw ba gis yonent Yàlla Muhammad exemple maa koy firee noonu gis yonent Yàlla Muhammad ngay rang ba ak ci war a dugg rek ngay def mënoo gëmm nelawaat ba mottali ku gént boobu mooy nit ku xam yàlla di réew ba ñàkk ko moo tax dugg ngeen continuer leen bu leen dëppati ut leen ay xarit ci biir aarif yi ut leen ay xarit ay jëkkër ci biir aarif yi ut leen ay jabar ci biir aarif yi képp koo jox loxo te bokkoo leen yàlla ci ngeen nekk di ko ñàkk ba nga ñàkk fay ñaar la rek da nga koy ñàkk ba nga ñàkk fay moo tax dafa dansé li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku dul ñun bu leen sëy ji ci ñoom loolu moo valal ci ñun ku dul ñun bu leen sëy ji ci ñoom boo leen bëggee sax bu leen takk ci xaw na waaw wax ci mënta ne wala lii rek la yàlla na yàlla dimbali yàlla yàlla eggal ci maqaama ci zaahir ak ci baatin ñu ngi wax ne lii yëpp ñu ngi koy def ci seen doole man bu may sant yow alhamdulilah sant su may gërëm yow alhamdulilah gërëm ndax lépp pour ñu xew ñu koy def ci seen doole ngeen koy defee ci seen bëgg-bëgg ngeen koy defee te maa ngi leen di wax ne amul dara loo xamante ne sos nañ ko ci xadara bi mu jóge ci sama lam Laylatul Qadr bii ci xaw ma xaja ak ruugi ma leen a jógee ci nekk bi lañ toog ba ci yàggu Laylatul Qadr yëpp mu ne nañ ko def nangam gars yi dem taxali beew kii ñu beew ci biir kii salle bi waxtaan loolu moo génn ba toog suñu gàmmu bu rëy gën a ñuy gàmmu soirée la woon xam ngeen ko soirée dégg nga ay gars ñoo doon soirée di xam di tarbiya benn bañ jeex ñu ne seen soirée bi nañ ko def sikar boobu yóbbu suñu gàmmu loolu ko xam dégg nga amul dara wasifa ci kër gi yéen a ko indi xadara bi ci mbedd bi yéen a ko indi muy tuxu ba tollu fële tuxu na ba xajatuñ ko loolu mooy Cheikh Ibrahima war na kon yokku leen seen itti yokku leen seen mbëggeel ci Baay yokku leen seen proximité yi ngeen di créer pour jege xadara bi ak jege Mawlana Cheikh Ibrahima
seeni soxla mënu ma kaa faj waaye bàyyi ma dama faj xaw ma fan waaye wér na ma ne yow xam nga moom nit ku ñu delloo ci waaye ak ci baat ba yow xam nga doon yow xam nga 2003 ba léegi gisagul ku fi delloo nit amut kon xam ngeen ne ñu ngi ànd ak Cheikh Bara nit ku fi ñëw yokkoo ko fi ci waaye ak ci baat soo fi dogoon doon nga fi nit soo fi jubuloon jubee nga fi loo fi doon def ci lu bon tamit bi nga jokkee xanaa bi wér na kon nag dollee ko rek moo fi am nit ki nag fu muy dollee ko mënu koo dollale fu mu dollee ko li ma leen di wax pour ngeen gëm ko te xam ko mooy man li nga xam ne rek laa am man fii laa mën a meree fii rek laa mën a kontaane damaa ziyaara maa ngi ci semaine yële passé maa ngi leen koy nettali ma ne leen damaa ziyaara benn jour bàyyi bi ma génnee laa yëg ni tiit jeex na ci man bi ma yëgee laa génne yëg ni tiit jeex na ci man te ku dëgg man xam ne man tiit moom jeex na ci man ma ziyaarawaat Alaaji Ibrahima Niass motul ay fan bi ma génnee yaakaar naa toog naa ci oto bi ñi ma àndal ba muur waxuma te man bu ma nekkee ci oto damay waxtaan rek damay nekk bi ñu demee bay àgg laa ne bi ma génnee laa yëg ne man mënatuma mere laa yëg ne bàyyi ni mu génnewul nit ci man génne na beneen doomi aadama ci man barke moo tax maa ngi koy bëgg a ziyaaraat pour mu xoolaat ban ayib lay génnewul ci man moo tax kon bu yeboo dañ góorgóorlu man lépp lu ma bëgg ci biir laa ko mën a man léegi yéen a mun ngeen jox ma yéen rek laa bëgg ci lii ndax yéen a ma mën a goreel yéen rek a ma mën a goreel yéen rek a ma mën a wéetu boo leen xoolee mu xanam yi ànd sax man bokkuma ci man écrit individuel laa def écrit individuel maa ngi yéen rek ay ànd seen loxo leen loolu aw ay xarit mu xanam écrit individuel mag sama poulet yi xam nga poulet la ñuy wax ci rek ñun ñooy ànd balaa may kontaan yéen laa toogal li ma bëgg a wax yéen laa ko mën a wax samay conseil ci yéen lay jógee man duma complexe nit ki ki muy àndal yàlla rek mën a doon naaw moo tax nag nañu góorgóorlu ñu bëggante te yàlla tax ñuy joxe woon ne suñ alal te yàlla tax ñuy dimbalante te yàlla tax ñuy suturaalante te yàlla tax te yéen xam ngeen ne bu dee victoire rek am nañ ko fii bu dee victoire rek am nañ ko fii daan naa leen wax kan bi ba mu nekk def leen li ngeen bëgg a def soo leen paree bàyyi dina def li mu bëgg a def te xam ngeen ne bàyyi def li mu bëgg a def ma ne góorgóorlu leen ngeen xam ne jéego nañ benn jéegowaat beneen jéego ñetteelu jéegoo des te ñetteelu jéego boobu ci la teraanga gi nekk ànd ak teraanga ko si ànd ak ñun kon nag góorgóorlu leen borom xam-xam yi nañu yokk seen xam-xam te mën a dimbali jaam yàlla ñi fi jàngul te xamul nañ jéggi ñi jàng ñu jàngal leen ak xam-xam képp sëy yi na leer te ngeen dimbali jaam yàlla yi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci xamale képp ku fi bees jege leen ko dimbali leen ko assisté leen ko ndax doom ju tumurante la ju ñu bàyyi jox kon ñun ñoo ko war a dimbali ngeen jëriñante seen biir di mayante alal di dimbalante di wétalante dama bëgg xadra bi mu doon refuse ku jaaxle bu fi ñëwee xelam dal ku mer bu fi ñëwee xolam seddee fi ku xat bu fi ñëwee yaatoo fi loolu li koy may mooy mu yëg ne samay mbokk taalibe laa fi fekk moo tax yàllaay bokk kon nag ñu ngi kontaan ci daje bi di kontaan ci Balde yebalul ay doomam rek waaye waxtu wu jot mu may sonn mu ne man de sama doom yaa ngi nii waaye yow laa bëgg ñu ñaaree la ci baay te comme ko waxee ba léegi mu ngi fekk ni kóllëre googu lu ñu def mu ñëw ba ci école bi moo ci mujj participation bu rëy la fi indi ne ma loo ne bàyyi la kon loo ne man ci ak mbokk taalibe yi nga xamante ne ñu ngi fi ñëpp di ci nuyu mbokk dégg nga sëriñ bi yabal ko mooy Cheikh Abdourahim moo ñëwoon ak moom daaw ba benn Sénégal moom laa doon waxal léegi mu ngi fàttali kóllëreem ak ñaanam ci ñun ak Alaaji Wade bi nga xamante ne
waa Medina Baye la nekk di borom xam-xam moom it di sama dimbal man waxtu wu jot ngeen koy gis ci kër gi alhamdulilah mu ngi ak sunu yaay yële ne ci ginnaaw ak sunu xarit yi na ñëpp rek muñ ndax man moom wax dëgg yàlla su may wax damay wax rek li may wax ku ko xamul na ñëw laaj si ma ku mu métti na nga muñ ku ci bég na ma ñaanal yàlla ku mu métti rek na nga muñ ku ci sof rek ñëw laaj waaye ku gis ne dëgg li nga nekk doy na la waaye li may wax métti na baalu ma àgg muñal ndax àdduna mel noonu bés bu nekk daje lu la neexul waaw moo tax nag kon yàlla yàlla defal tawfiq yàlla la ñu xam di ko xamale yàlla la ñu am amee di ko joxe maa ngi wax ne jamono ji bu Korité bi passé ni jëm Medina Baye gàmmu gi ñu soreetul lépp lu ñuy def nañ ko doublé yéen am nañ conférence le 7 damaa bëgg mu ëpp nii gis nga ñun suñu jotaay rek xadara bi rek bu toogee ñi nga invité balaa ñoo ñëw toog lépp luñ fi xew doon leen number one ci jotaay jigéen ñi am nañ conférence boo xamante ne ak mu jot lañ koy def ñu ngi koy wàccal góor ñëpp yëpp nañ ko jigéen ñi ñëpp nañ koy mu doon suñu yëf mu mel nu raw dam daan mel ñu ngi ciy invité def na seen bi di ñëw bàyyi ngeen di liggéeyal bàyyi am na seen fay te dana leen fay barke bàyyi yàlla yàlla eggal seen maqaam yàlla defal ñu tawfiq ak tey si maa ngi leen di wax ne xadara bi tey dafa yaatu 21 section mu ngi fi 21 section mu ngi fi ñi nekk France ña fa nekk sax xamuñ leen ña fa nekk lim ba ñuy gisante ña fa nekk 71 lañ te war nañu ëpp noonu te ñoom ñëpp maa ngi dégganteeg ñeent foofu na ñoom ñooy leeral am na France sax ñañu xamul te nekk ci xadara seen ñoo leen ëppaat leen ñi nekk Amérique noonu ñi nekk Mauritanie noonu ñi nekk Cheikh Ndiaye nit mu ngi nii ñi nekk Maroc noonu ak ñi nekk fii ci biir Sénégal kon na ngeen xam ne couleur bu yaawul xam ne ci boppam mooy asib wal mahabba lu bàyyi rek ak di ko dëggal di ko taxawal wax bu jot lu ñu fekk na baax kon nag yàlla yàlla defal tawfeex bu leen di ziyaara ñëpp maa ngi wax borom xam-xam yëpp ci xadara bi na ngeen jegewaat Seydou yi ñu nammaat yéen rek ma fi tànn bàcc bàcc yéen rek ma fi tànn su ma gisee lu dal sama xel rek ngeen affecté ma ci leneen ma nekkal leen man bàyyi rek laa bëgg te sama lii nii du ma ko bàyyi kenn mu ciy dugal ba kanam waaw kon nag jegewante leen muy commission scientifique ña yor ku nekk la nga yor na nga xam ne bàyyi ñës nga ciy xidmaal nga téye ko man aw ma seen fay mënu ma leen fay waaye gëm naa ne buntu bi taxawal ak ki ñuy liggéey dëgg-dëgg am na suñu fay laajal ñi njëkk ci moom demal Nigéria demal Mauritanie demal ci àdduna bi ku ma sa jëflanteel bàyyi tey fan la mujj kon nag góorgóorlu leen yàlla leen yàlla defal tawfiq yàlla yàlla jéggal seen maqaama ci waaye ak ci baatin te nga xam ne xadara bi tey kenn dimbali wuñu pour ci yéen kenn dimbali luñu pour ci yéen lépp luñ fi def ci yéen la jógee ci yéen lay def kon luñ fi oote jege leen muy góor muy jigéen ngeen di déglu borom xam-xam yi man damaa bëgg xadara bi li ngeen ci toog ci xam-xam na ëpp créé leen ay jours te fan yi incha allah am naa mbokku taalibe boo xamante ne danañoo laal dara suy téere ba yëpp ko jàngale pour képp koo xamante ne bëgg na jàng na ñëw di jàng téere ba yi ndax foo leen nekkul tey bàyyi rek ngeen koy te maa ngeen di wax ne Cheikh Ibrahima Niass toj gi mu toj adduna bi Kashiful Albas la yóbbu ah jaaree xam nga Kashiful Albas te 9 pages nusxa rek la yóbbu quelque ci ay feuilles. moom la yóbbu te bi mu ñëwee Sénégal sëriñ si Sénégal yëpp kenn ku nekk yóbbu na ko nusxa ne ko liiral Labané maa ko wax amul benn sëriñ fii ci Sénégal te Kashiful Albas boobu nusxa boobu àggul sa kër nusxa boobu moo àgg Nigéria moo tax kuy laaj Cheikh Ibrahima Niass lan la doon Nigéria xam-xam rek la ko dóor du saafara du sunguf dégg nga du ay béjjén waaye xam-xam rek la dóor Nigéria xam-xam rek la dóor Mauritanie xam-xam rek la dóor fenn mbir yi miracle la amu ci xam muqaddam yi nañ ut xam-xam dimbali taalibe nañu ut xam-xam dimbali taalibe loolu rek mooy wax ci te ñu bàyyi yi ni ne ci biti amu ci solo
jubóog ñi ci biti amul solo dañ jubóo suñu biir ñun ndax moo tax liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yàlla yàlla eggal suñu ma yàlla yàlla defal taw fekk tey seen yàlla may ñëpp gudd fan yàlla may ñëpp wér beesal leen yéene yi ci Mawlana Cheikh ñun ñëpp damaa bëgg ci leen dul kàddu bi ci barab bi ci waxtu wi ñun ñëpp kenn ku ci nekk mu jox moromam loxo te beesal kóllëreem diggante moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kenn ku nekk wax moromam baal ma ak ci muy dëkk ci yow kenn ku nekk baal ma ak seen te muy dëkk ci ñoom kenn ku ci nekk mu wax moromam baal naa la ak baal ma ak te muy dëkk ci yow ñu xool ci fan yii di ñëw lan la Cheikh Ibrahima Niass di defal waaw baal na ñëpp ak defal na ñëpp ak suñu defal ci lii la nekk suñu dooleeku ci lii la nekk suñu dundaat ci yàlla ci lii la nekk ñun ñëpp bàyyi rek a tax ñu daje kenn ñoru fi lu tax ñu jox la ku ne bàyyi dañ yaakaar si yow yàlla ñu bàyyi boole dimbali yàlla ñu bàyyi boole leen saxal kon sëriñ bi saxal alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla di ndokkeel sëriñ bi di sàkku ci mbooloo mi di sàkku ci mbooloo mi di leen ñaanal ngeen ñaan